الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وتقبل شفاعته من أمته وارفع درجاته، صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. téléspectateur Aynu Maadi TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara, di ñaan tabaraka wa taala lépp loo xam ne wax nañ ko fi yàlla na ko yàlla def ay ngëneel, def ko ay xéewal, daadiñu koy boole fa tabarakallah. ba tey ñoo ngi ci suñu yóbbalu bis, suñu mawdu wa nekkoon tarkul ghiba wan namima, mooy bàyyi jëw ak jaxase ay doomu aadama. yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa musa toog ak sahaaba yi ridwanullahi anhum, mu leen di wax xadis biñ leen bi bëgg a wax. mooy ban xadis? yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne, ala uxbirukum bi xiyaarikum, ndax duma leen wax ña nga xam ne ñoo gën ci yéen. qaalu bala ya rasulallah, ñu daal di wax ne aha kay ya rasulallah, ñun kay bëgg nañ ko xam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne ñi gën ci yéen mooy ña nga xam ne qaala alladina ida ru'u zukira allahu taala, mu ne ñu gën ci yéen mooy ña nga xam ne saa yoo leen gisee dañ lay fàttali yàlla, saa yoo gisee seeni jëmm yi dañ lay fàttali yàlla tabaraka wa taala, wala ñoom ci seen wàllu bopp ñu fàttali la yàlla subhanahu wa taala. yooyu kanam de moo gën ci yéen. si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne, ala uxbirukum bi shiraarikum, ndax duma leen wax ñu gën a yées ci yéen. ñu ne hakay, mu ne almashaa'uuna bin namima, mooy ña nga xam ne dañu dox bin namima di jaxase, al mufsiduuna bayna al axi bayna al ahibba, mooy ña nga xam ne dañoo dox di yàq diggante ay ña nga xam ne dañoo mbokkoo woon te yàlla tax, wala ñoo xam ne ñoo bokk benn dërët, wala ay ñoo bokk benn entreprise, wala ñoo bokk mooy almashaa'uuna bin namima, mooy ñoo xam ne dañu dox di rambaaj di jaxase. al mufsiduuna mooy ña nga xam ne dañu yàq bayna al ahibba, mooy ña nga xam ne dañoo bëggante woon te yàlla rek tax, dañoo jàppante woon te yàlla rek a tax. mooy ñoo xam ne dañoo setoon wicc, nga ñëw di leen tuumaal, di leen taqal, ñoo gën a yées ci doomu aadama yi. kon mbokk jullit yi, lu ñu déggee ci xadis bi mooy boo bëggee bokk ci ña nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy ñi gën ci xeetam bi, mooy ñoo xam ne boo gisee seeni kanam yi, kanam yaa nga xam ne dañoo leer, kanam yoo xam ne duñ ko tëj, kanam yoo xam ne boo leen gisee rek ñoom ci seen wàllu kanam yi dañ leen di dalay fàttali yàlla subhanahu wa taala. ñu mel ni suñu sëriñ yu baax ya, ku mel ni sëñ Habib ayyadahu llahu wa nasrahu, sëñ Habib Moulay Abdul Aziz Dabbaax radiyallahu taala anhu, nga xam ne jëmm yooyu boo leen gisee rek sa xol day bég, dañ lay fàttali yàlla, dañ lay gën a sawarloo si jaamu yàlla bi ngay jaamu yàlla fa tabarakallah. ñooñu ñooy gën ci ñoo xam ne ci lu yàlla bind. yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na, ala uxbirukum bi xiyaarikum, ñi gën ci yéen la wax mooy ñaa xam ne ida zukiru, boo leen gisee dañ lay fàttali yàlla, dañ lay gën a may cawartama si topp bi ngay topp yàlla, topp bi ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak fi ngay teg sa tànk si lu baax. si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu gën a yées nag si xeet bi yëpp mooy ñoo xam ne almashaa'uuna bin namima, mooy ñoo xam ne dañu dox di rambaaj ci ay diggante. almufsiduuna bayna al ahibba,
mooy ñoo xam ne dañoo yàq ñi nga xam ne dañoo soppawante yàlla rek tax ñoo xam ne dañ doon ànd guddi ak bëccëg nga ñëw yàq seen diggante ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak bàyyi bokk benn deret nga ñëw jaxase seeni diggante ba daawuñu ba doowuñu tuddante loolu xamal ne ñu koy def ñooy ñoo gën a yées ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ñaan yàlla képp ko am feebar boobu yàlla ko yàlla saafara yàlla nañ yàlla defal jàmm yàlla nañ yàlla defal dégg ak topp mu nekkoon seen mbokk seen xarit Abdul Aziz Ayn Madi TV ñu leen doon defal yóbbalu bis bi ci waxtu bu nekk ci waxtu bi insha allahu rabbi ñuy ñaan képp koo xam ne seetaan na vidéo bi fa tabarakallahu naka aimé daal di tamit abonné si suñu site insha allah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh